sunu borom mu ni waaji mu konte mu ni wa yaa qawmi yéen sama nit ñi ndeysaan bi mu waaraatee gaa yi mel ni ñuy yeexamtalu mu yeen wa yaa qawmi yéen sama nit ñi maa lii ad'uukum lan moo tax ma di leen woo ila najaati ci lu leen tax a texe wa tad'uuna nii ngeen may woo ila naari jëme safara allahu akbar maa leen di woo ci lu leen tax a texe ndax topp yàlla akub yonenteem mooy tax a texe yéen ngeen may woo ci lu leen tax a texee di ndax topp Firawna ak waa këram mooy tax a texee di tad'uuna nii yéen ak may woo li akfura billahi ngir naa weddi yàlla wa ushrika bihi ma bokkaaleeg yàlla maa laysa lii bihi ilmun loo xam ne awma ca xam-xam loo xam ne awma ca xam-xam mooy loo xam ne yàlla jàngale wu ko akub yonenteem mu ni wa ana man kat ad'uukum maa ngi leen di woo ila al aziz al ghaffar jëme leen ci buur bi nga xam ne ku not la ci nguuram te bari doole waaye ghaffar ku mën a jégal la te mën a baale lii ay xeet la ci xeeti targhib di xeemem loo nit ki ngir mu xam ni buur bi mu jëm kat ku bari yërmande la ku mën a jéggal la moom suñu borom mu ni laa jarama aw ma benn sikk sàkka ci ni annama tad'uunani ilayhi lii ngeen may woo muy jaamu xërëm ak topp Firawna ay xërëm laysa lahu ñekkul di ko ñeen daawatun benn cër wala place fi dunya ci àddina wala fil axira wala ci àllaaxira xërëm yi ngeen di jaamu Firawna mi ngeen di déggal amul benn cërëb àddina bu mu leen mën a may wala cërëb àllaaxira wa anna maraddana sunub dellu faatuga ila allah fa yàlla ndeysaan ya ayuha al insan innaka kaadixan ila rabbika kadxan fa mulaqi dama damay saagar yi dem rek sunu borom ne xamal ni ca sa borom yàlla nga jëm te di nga dajek na kon wa anna maraddana sunub dellu ila allah fa yàlla la wa anna al musrifina xam leen ni tooñkat yi hum ñoom asxaabu naari ñooy waa safara ndeysaan discours bi jeex nag mu ni leen tàggu mu ni fasatazkuruun wér na may di ngeen mas a toog fu ma néewul loolu la olof yi wax xam nga lii ma lay wax defoo bis dina ñëw di nga wéet fu ma nekk di nga mat sa baaraam waccax loolu la olof yi wax jooje mooy tombeeg waxi waa ji mu ni fasatazkuruun xal set ngeen a fàttaliku maa aqulu lakum lii ma leen di wax bis dina ñëw ngeen fàttaliku ko waaye da ngeen di fàttaliku fekk mu wees wa ufawwidu man maa ngi wéer amri saay mbir ila allahi fa yàlla man wéer naa samay mbir ca yàlla inna allaha yàlla kat basirun aji gis la bil ibadi ci jaam di ngeen fàttaliku li ma leen di wax waaye yëg leen man wéer naa samay mbir ci yàlla mu ne inna allaha yàlla kat basirun bil ibad mi ngi gis ay jaamam discours ba jeex sunu borom ni fa waqaahu llahu moo taxit de wéeru gim wéeru ci yàlla gëm gim gëm yàlla wàkkilu gim wàkkilu ci moom tax na fa waqaahu llahu yàlla fegal na ko sayyi'aati ma makaru ñaaw ñaawi gaaya lan doon fexe mooy lan ray ko ray Muusa topp Firawna dégg ay ndigalam yàlla fegal na ko musiba yooya tey dimbali na ko ba mu bokk ci ñi gëm yàlla faatu ca waaye sunu borom boole ko ci ñi nga xam ne ñoo mucc ànd ak Muusa alayhi salaam sunu borom mu ni wa xaaqa tabbina bi aali Firawna ci waa kër Firawn suul adab mbugal mu bona bon te ñaaw sunu borom mu ni moo tàbbi ci waa kër Firawn waa kër Firawn buñ ko waxee nag mooy ña ko gëmoon ak ña ko topp ak ña ko doon déggal sunu borom mu ni wa xaaqa mu tàbbi bi aali Firawn ci waa kër Firawn suul adab la nga xamante ni mooy mbugal mu metti mbugal mu tar mu mel nan mu ni annaaru sawara
yu'raduna alayha lañ leen di gaaral guduwan ci waxtu suba wa asiyan ak waxtu goor aaya ji mbokk yi bokk na ci aaya ji ahlu sunnati wal jamaa di tegtaloo di saxal mbugalum bàmmeel aaya ji bokk na ci aaya yi ahlu sunnati wal jamaa di tegtaloo di saxal mbugalum bàmmeel ndax lu sax la waa kër Firawna yàlla mu ne ñu ngi leen di gaaral di leen wiccax tawarata guduwan waxtu suba wa asiyan ak waxtu ngoon loola ci seen biir bàmmeel la nga doomu aadama su faatoo yàlla def ko mu nar a baaxle ay xéewalam da koy fekk ca bàmmeelam ba àllaaxira doomu aadama su faatoo te fekk daa nar a yàqule yàlla nañ ci yàlla musal mbugal maa ngi koy fekk ca bàmmeel ba yawmal qiyaama ruugi nag la ñuy mbugal am nañu ne ruugi ak jëmm ji waaye ruugaa gën a dëgg ndax jëmm ji day seey moom jëmm ji moom daañ ko mbugal moom ndax duma yañ koy duma bu ko mayaakay laajee ba noppi waaye nag métti bi wax ruugaa koy yëg ndax ruugee tax ñu naan nit est-ce que xam ngeen ni mbokk yi fi ñu toll nii tembe wala ayaadu billah armeel yu bare seeni borom ñu ngi leen di buggal maa la ko wax gis nga da ngay yóbbu sa néew suul ba ñibbisi gaa yi yóbbu seeni néew suul ba ñibbisi ñu duy armeel ya ba mu fees samp cay tablo tabax fekk malaaka yaa ngay def la ñuy def ci biir bàmmeel gis nga am na ci yoo xam ne doomu aadama yi teg nañ ci seen bët am na yoo xam ne nit ñi teg nañ ci seen bët ci ay xisas yoo xam ni mutawaatir la ku ñu suul waxti bay waaj a suul ngandam ñàngoor xam ngeen ñàngoor jaan ponkali jaan yooyu ni ba xar ñett génn lëmasu néew loolu mu ay nit teg nañ ci seen na benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Saïd ibn Musfir su fekkee juumuma ci li may wax mi ngi dund ba tey sax Saïd ibn Musfir mbaa bu faatoo di yàgg toog na këram ba mu yàgg ay nit woo ko ni ko ñun de dañoo dikk bay suul néew ngandam ñàngoor génn laxasu néew bi nit ñi dal mu ni dem leen ngeen laaj seen waa kër waa ji moom lu mu doon def biñ ko laajee seen waa kër ñu seedeel ko ku baax la woon waaye nag daawul julli déedéet beneen borom xam-xam mooy nettali defe naa li may bëgg a wax mi ngi ci machine waa ji li may bëgg a wax benn image boo xam ne benn borom xam-xam mooy nettali koo xam ni dañ koy yóbbu ci biir morgue bi di ko sang li may wax ne borom xam-xam moo ko nettali defe naa ci machine bi laa ko février fan yi baax benn borom xam-xam mooy nettali xissa bi nee na ndaw si sangkat bu ñu woo rek mu ñëw di ko sang si bu yegsee rek génn nit lu ngeen baax na mënuma koo sang ndeke li muy gaaw yaram wi dafa ñor comme mel ni ku ñu doon lakk ci sawar mbokk yi bi ñu wooyee ay sangkat yu bari nanguwuñ koo sang ñu daal di woo benn sangkat bi ñëwee rek dugg rek ñu ne karaj tëj bunt bi ci ginnaaw waa ji bi mu duggee ba xool néew bi rek dafa yuuxu daw di génn fekk tëj nañ bunt bi mu yuuxu ñu taxaw ci bunt bi ne ko gis nga boo ko sangut doo génn ndax booba bëgg nañ ko sang mu xam ni looloo fi da nee na ma jël ndox mi ñab-ñabal ko fexe daal ba jéem koo sang waaye mu ni bi ma génnee ma ni balaa maa dem dinañ ma wax kii moom lu tax mu mel nii nee na bi mu ko laajee ay mbokkam ñu ni xamal luñ ko lenn lu ñaaw moom ndaw lu dul daawul sol lu jot lu daan génn du sol lu jot daawul sol lu jot
maanaam foo ko mos a fekk daay mini jëpp lay sol buy génn jigéen ñi loolu lañ ko xamal waaye ay caay-caay ak ki njaaloo ki nangam sax xamaluñ ko sax lu bon maanaam lu bon liñ ko xamal luñ mën a wax ni lii mën naa andi mbugal mooy buy génn daawul wodd bopp ba mu jot bu fekkee ku daawul wodd ba mu jot moo mën a mel noonu te waxuma néew bi yàgg moo tax mu yàqule dafay dee rek yàq amoon naa benn parent de ci daara ji nee na ma seen dëkk defe naa ki may paa bi may nettali doomam ci jàkka ji nee na ma seen dëkk amoon na fa benn waay boo xam ne dañ koo suul ba mu yàgg rek ñu seen bàmmeel bi ñu tàkk saxaar si di génn saxaar si di génn ki ma ko nettali nee na seen dëkk la amee waa dëkk bi daw daal di ñëw bi ñu dawee yegg si am benn paa bu daggee ca mbooloo ma daal di ñëw daal di nii dóor bàmmeel bi ni waaw xanaa mu sedd rek ba keroog yàlla bi ñu àttanaa rek daal dem yoon affaire bi daal di dal paa bi def loolu su mbooloo mi di génn daal dem yoonam beneen waaye ngi boo xam ne ay mbokkam dañ ko doon suul saa bu ñu gasee bàmmeel ba noppi rek seen ab ñàngoor jaan tëdd ci ñu gaaw suul demaat beneen barab gasaat ba dara gisu ñu gisaat jaan di tëdd ci biir même jaan ci te suuloon nañ jaan di fay jaan di ñëwaat ci pax boobu ñu di ko def ba pax yi bëgg a bari waaje noonu lañ ko mu jëlee rek sànni ko ci kaw montagne yi bàyyi ko noonu ndax mënatuñ koo suul ak yeneen yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na fas yeeg mbaam yi xar yeeg bëy yi boo leen laajoon kañ ngeen gëj a dégg yuuxu bu jóge bàmmeel dañ naan léegi fii ngay waxee man sama koy dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam romb na ñaari bàmmeel mu daal di taxaw di kat di ñaq saaba yi ne lu xew mu ne xam ngeen ñaari bàmmeel yi kenn ni ko waaw xam naa leen de mu ne ko ñaar ñi de fi ne nii ñi ngi leen di mbugal ci biir bàmmeel te moo ne sax ñoom liñ def sax daa rëyut lool kenn ki daan dox di rambaaje kenn ki bu tawaan daawut siital ca la jëlee woon carub tàndarma fàq ko xar ko samp ko mu ne amaan na yàlla oyofal leen mbugal mi fii ak bant baa ngi tooy ñun dox yi nga xam ne xàmmeewuñ bu ñu bojj ak bu ñu boxam dañuy ñëw suul ba noppi dem dagg bant silaan ñëw samp ci xam nga li nga def yow mooy lan mooy da ngaa bëgg a wax sama néew bi yàlla mbugal ko xaaral ma sampal ko lii ndax nga oyofal ko mbugal mi fii ak bant bi di tooy loolu nga bëgg a wax yow ndax loolu du sunna suñuy royee yéen sa salam déedéet ndax yàlla da koo xamal ni kii ñi ngi koy mbugal bant bam samp bokkut ak sa bant bi lam def sahaaba ya daawuñ ko ca roy déedéet sahaaba ya daawuñ ko roy ci loolu sunna mooy ñu jël xeer teg ko ci bàmmeel bi salaan ak ay garab ak it kenn du ko sampal néew loolu musiba la da ngay gàtt nga musiba gis nga xisas yi am ci nett li mbiram mbugalam bàmmeel jekki-jekki gis bàmmeel buy tàgg ak yu demee noonu moom léegi nit ñi dem nañ ba yàlla di leen ko wan subhanahu wa taala ñuy gis lan dul gis nag nekk ca biir bàmmeel yi moo gën a rëy metti na trop nit ñu jàpp ko sang suul ñëw noos lekk ayab dajale mbooloo wàcceel ko kaamil bu koy dolli ay duma ndax lan cay wax lépp la yàlla doon tere mi ngi ko doon def ñu pare ku nekk xëy liggéey moom mu xëy nekk ci musiba joo xam ne yàlla rek moo ko xam ndeysaan fekk ma ngay réccu goo xam ni jéggi na dayoo waaye du mën a dellu si waat moo tax bu yàlla tàggatoon kenn ku fa jóge nit ñi mu wér leen ni kii fa la jóge mu ñëw wax nit ñi la fa ne jàpp naa ne loola dana soppi lu bare bare ci seen dund ci ñu yàlla naa baax waa kër Firawna ba sunu joonu yàlla yi tey mbugal maa ngi leen di fekk seen biir bàmmeel ya a'udhu billahi min ash-shaytan rajim annaaru sawara yu'raduna alayha ña nga leen koy sotti ci seen kaw guduwan suba ñu andi mbugal mi sutti wa asiyan ngoon ñu andi mbugal mi sutti ba àllaaxira wa yawma taqumu saa
bu ñu yeggee àllaaxira nag suñu borom ni adxilu tëmbal leen ala firawna waa kër firawna ashadda al adab fa gën a métti sa mbugal ma dugal leen ma ko ndax daa wax li gën a rëy ci wax yi mooy ana rabbukumul aala maay yàlla te yow moo ci nekk yàlla sax waaye maay yàlla ji gën a kawe moo tax suñu borom ni adxilu tëmbal leen ala firawna waa kër firawna ña gëmoon firawna ashadda al adab fa gën a tar sa mbugal kon aaya yooyu mbokk yi aaya yi tegtal la ci saxal mbugalu bàmmeel moo tax nit ki war a góorgóorlu lu mu man ci balaa ñu koy dugal foofu mu def aw yiw ndax xam nga ni kuy tukki da ngay wutub yóbbal de kuy tukki da ngay wuti yóbbal désert boo xam ne doo fa daje kenn koo xam te yóbbaale woo lekk doy ak naan bëgg ngaa raylu sa bopp ci àll bi gis nga de moo tax sa laysa algaribu sëriñ ba di wax ni safri baidun wa zaadi lan yuballigani wa quwati daafat wal mawtu yatlubuni safri baidun fa ma jëm daa sori torop wa zaadi yóbbal bi ma yore daa tuuti lan yuballigani du ma yeggale fa ma jëm wa quwati saa kàttan gi nag daafat néew na wal mawtu yatlubuni xelu ma ndaw mënatuma ko ndax dee ngi sama gannaaw di ma dàq nga de ñu jàpp armeel yi karo ko marb ko taaral ko ndeysaan musiba du paase armeel boo xam ne dañ koo étaasal defal ko lii ndax mbokk yi taw yërmande la da ngeen yaakaar ne taw bi ñun ñii rek ñoo ci jariñu waa bayr bàmmeel sax dañ ciy jariñu laa wax taw bi yërmande la taw lu métti day indi yërmande ci néew yi yow nga xañ ko yërmande ji wàcc ci moom yow tooñ nga ko waxuma la sax nga tabax ko mu wër ko léegi nag xoolal armeel yi waa ji dañ koy suul ba àllaaxira ndax du ko laal kooku yéene wuñ ko jàmm baqiya ancien combattant yi yàlla gërëm tàbbal leen àjjana laa wax tàbbal leen àjjana muy saxaaba ya boo demee seen armée la ca nga xam ni foo fa war a nekk repéru armée li àddina bi yëpp arme baqiya boo fa demee allahu akbar kon càmbaari fonkal ya papay Jaabir ibni Abdillah muy Amr ibni Hiram fa la tëdd ci waa ajana Amrul Jamuux fa la tëdd ci waa ajana Jaafar mi naaw di ànd ak malaaka yi fa la tëdd ci waa ajana da ngay lim ba sa xol fees donc yu bari ci saxaaba yi fa lañ tëdd te boo demee tey ab ndànd poy la bu ni yàmbalaan amul ay xeer amul ay tableau amul ay tabax amul fii mooy armeelu kii saxaaba yaa ngi fii tëdd daal ngay am waaye fii la diw nekk ak fee la diw nekk déedéet léeg-léeg nag nit mën naa am chance lañ suul ko fa waaye kuñ fa suulit yàlla fekkoon ngay def lu baax kuñ fa suulit yàlla fekk ngay def lu baax baqiya muy armeel ya nga xam ni ba yonent bi toogee bay waaj a faatu sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ba xaaji guddi mu woo Abaa Muwayhiba ni ko kaay gunge ko mu ne ko foo jëm mu ne ko armeel ya mu ne ko armeel ya taw mu ne ko waaw ci xaaji guddi yonent bi ànd ak Abaa Muwayhiba ñëw ba ci digg armeel yi ci xaaji guddi fekk booba fan yooyu lay waaj a faatu mu taxaw ci buntu bàmmeel bi mu ne yéen waa Baqiya maa ngi leen di nuyu man yonent bi di leen ñaanal te di leen ndokkeel ci lii ngeen nekk fi ne yéen a ngi ci xéewal te yëgu leen nee na ñun ñi ci àddina fitna yaa ngi mel ni dogi ci guddi bu ñëw rek gën a bon ba mu jiitu yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran da ngay xëy nekkub jullit ngoon nga nekkub yéefar ñaanal leen bi ko saxaaba yi laajee mu ni sama borom moo ma digal naa ñaanal waa Baqiya bi muy ñibbi si ci xaaji guddi gi ba ci yoon wi ci la ko bopp buy metti bi ko faat daana ci yoon woowu
fa la ñu accès rek commencé jàmbat bopp bi feebar boobu dugg ci sallallahu alayhi wa sallam. baqiya mooy saxaaba yi armeel yi adduna bi yëpp war a def ay repère ci li nga xam ne mooy ay armeel yéen day tere ku tabax armeel day tere ku ko jóg waxuma la ñu koy marba di ko kar day saa boo demee ci suñu armeel yii ci Yoff da ngay gis armeel boo xam ne yow kër nga koy yaakaaree armeel boo xam ne wërale nañ ko muy benn tabax nañ ko muy ñaar karo nañ ko marba muy ñett def nañ ci ay couleur muy ñeent faf jëli photo waaja tab ca teg ay toogukaay nag yoo xam ne yow comme ku nekk sa biir sardin kooku du ci yëg dara kooku yëgul dara ci liñ ko defal ndeysaan te xañ nga ko yërmande taw moom ma nga nekk ca lam nekk wallahu yaalamu wa antum la taalamun suñu borom ne àllaaxira nag ñu tabbal waa kër Firawna fa gën a tar ca mbugal suñu borom ne wa id yataxaajoona fi nnaar cëy jamono ja nga xam ni waa sawara ngay daggente di xuloo ca biir sawara fa yaqulu ma nga naan adduafaau gaa yi nga xam ne ndeysaan dañoo néewoon doole ñàkk fayda nekk ci àddina sàggan bàyyi ñu lay manipuler benn waay woola ba nga ñëw muy la kaay gàddul ma sama àddina ma gàddul la sa àllaaxira nga ni ko acca nga gàddul ko li gën a jege te mënu koo yoral boppam moom mu nar laa gàddul la gën a sori te wóorut ba xam am na fa daraan déet subhanallah duafa ñu ngi leen suñu borom tuddee fa yaqulu duafa ñi néewoon kàttan ci àddina ndeysaan ña nga naan lilladina stakbaru ñeel gaa yi nga xam ne ñoo doon rëy rëylu ndax ñoom ñoo nekkoon kilifa yi kilifa diine bu fekkee boo dajeeg moom du la jàngal nu ñuy jàppee nu ñuy jullee du la laaj ndax génne nga asakaam déet du la laaj sax sa jabar ma ngay muur ak l'islam wala déet du la laaj ndax jàngal ak sa jabar alquran wala déet jàppal ne kooku du kilifa diine kooku amul la njëriñ fii ci àddina kon du la ko amal ci àllaaxira suñ tàbbee sabara ñoom waa sawara wa id yataxaajuuna ña ngay xuloo fi nnaari ca biir sawara fa yaqulu ma nga naan adduafaau ñu néewoon doole ci àddina ñu not leen ndeysaan def leen ay suq ñu topp ci gannaaw kañ topp rek ndeysaan di jukki ñu nga naan lilladina stakbaru ci gaa ya nga xam ne ñoom ñoo doon rëy rëylu naan leen yéen innaa ñun day kunna lakum tabaan ñun yéen lañ toppoon ci àddina fal antum mu ndax yéen mughnuuna anna man ngeen noo fegal nasiban doonte cër la min annaari ci sawar xanaa di ngeen am lu ngeen nu mën a fegal qaala mu daal di tontu alladina stakbaru gaa ya doon rëy lu nga xam ne ñoom lañ doon topp ni leen inna kullun fiha fii dañun mënuluñ leen ci dara billahi li lañ leen waroon wax ci kaw suuf fii mënuluñ leen ci dara jën leen wax moom lañ leen waroon wax fii inna kullun fiha ñun ñëpp dañ ñooy ànd tàbbi sawara ndax mënuñ ci dara inna allaha yàlla kat qad xakama àtte na ba noppi bayna al ibaadi ci jaam yi buñ àttee ba noppi am na lu ñuy defaat nu mu tudd kiñ àtte àndul ci àtte bi mu sàkkuwaat appel amul àllaaxira moo tax mu ne inna allaha yàlla qad xakama bayna al ibaad àtte na ba noppi mbir mu amul appel àllaaxira maanaam amul comme li am ci àddina ñu àtte ba noppi ñu naan àtte bi nañ ko xoolaat ak nañ ko nangam déedéet inna allah qad xakama bayna al ibad moo faam inna rabbaka sariu al xisaab inna allah yaqdi baynakum wa nadaau al mawazin al qista yawm al qiyama jeex na fala tuzlamu nafsun shay'a amul di tiirewaat beneen appel boo xam dañuy àttewaat moo tax gars yi loolu lañ xam ñu ne inna allaha yàlla qad xakama bayna al ibad àtte na jaam ñi ba noppi ndeysaan gis ngeen jeexintal suuratul ahzab ak aay yu daw yaram yooyu nga xam dinaa koy fàttali sama bopp di leen ko fàttali ci waxtu wu ne nga ko de gaaye na ci biir sawara ña nga naan yàlla rabbana inna ñun biñ nekkee ci àddina afaana dañ doon topp saadatana sunu njaatige yi wa kubaraana ak sunu mag ñi bañ a juuyoog ñoom rek ñu dugal ci lii lépp
dégg nga de wallahi li may wax du saa wax alquran la de bañ a juyoog sunu mag ñi loolu la alquran de boo waxee dañu jàpp ne dina yaay wax say wax waxi yàlla la inna nun ataana dañoo toppoon saadatana sunu sang ya wa kubaraana ak sunu mag ña kubara loolu lay tekki ne sunu mag ña dañoo toppoon sunu mag ñi bañ a juyoog ñoom looloo taxoon fa adalluuna sabil noonu sànq mag ñu saay saay ñi laay wax mag ñu saay saay am na mag moo xam ne boo ko xool da nga xam ne kii mag mu saay saay la ah waaw léegi mag moo xam ne daa takk ci ay jabar lépp ñeent nga ni ko foog te mu ne xanaa topp suñ kii rek moom foofu alhamdulilah sax wax na dëgg moom laqatuwut moom magum ji mu takk lu ëpp ñeent waaye seen soxna yi fu ngeen ko teg mu ne xanaa topp kii rek ko koy daa saay saay ah wallahi dama saay saay loolu mooy islam yow yaa waxal sa bopp de lu tax nga ni topp suñ kii ku topp sa kii kay da ngaa saay saay inna nafsal ammaaratan bi suu mooy saay saay bi ah li yàlla wax dong da laa wax subhanahu wa taala wa ma ubarri'u nafsi inna nafsal ammaaratan bi suu mooy saay saay gis nga de nga gis koo xam ni sa waay lu ko neex sariya tënk ko moom mooy xadiru diinay Muhammad moom mooy xadir la ci diinay Muhammad moom sariya yi Muusa nee nañ tënkul xadir moo tax sariya Muhammad tënk ko moom gis nga de kilifa gu nuy topp yaakaaree ko diine ah mu am kër gu ndaw gu nuy naanee sàngara maa la ko wax li may wax lu ma leer la fii nu toll nii ci jamono jii nga xam ne lu waay wax mën nañ la kaa laajaat fii ci àddina bala ñu la ko laaj àllaaxira li ngay wax xam ko li may wax lu ma leer la am kër gu ndaw goo xam ni naanukaayu sàngara la boo demee ca digg saal ba waxuma seen sàngara yi butéel yii de sàngara yu seer yi kanet yi sàngara yu kanet yu seer yooyu laa wax boo demee ca kaw taabal ya nga koy fekk maa la ko wax gis nga ko de mi ngi am ba tey ba démb ci ngoon ba léegi li ñuy tafsir mi ngi am xanaa bu jeexee buñ paree tafsir léegi lay jeex te yaakaaru waaye mi ngi am ba tey ñooñu ñu leen topp ci diine benn waay nee na ma bu ñu nekkee ñenn ci ñoom bu ñu nekkee ci seeni biir fan ne lan fay def ëpp naa nett li ci jàkka bu mbooloo mi teewee nag waaye da nga yaakaar ni kii mën ta wax danaan teg ni ner du kaf du ree du muuj da nga yaakaar ni kii nii na mel fekk déedéet affaire bi noonu la il fallait nga am kanamu biir ak kanamu biti nag yow it boo ko defut kat yëg ñenn ñi dañ la yab kat bu ko defee Iblis daal di ñëw ni la ah sa waay yow dem jàkka moom ah yow nit ñi ku ñuy war di rang kay xam nga ni booy dem jàkka kay kenn du tol ku la soxla dalee ko jàkka ja nga ne kon naay bañ a dem jàkka moo tax lu bari dañ doon def ñuy julli jàkka suma doomu ndey dëkk naa kenn ci ñoom ku ma bokkal ñu bokk ay ndey mu jàng ci këru kenn ci ñoom nee na ma nekk naa fa ba jóge fa mosuma koo gis mu julli jumaa mën nga dëkk ci kër ba pare ci nit ki du julli jumaa te doo ko loolu mën naa nekk ay at loolu daa mën a nekk du julli jumaa Iblis moo naan la ah jumaa moom xam nga ni mbooloo may gën a bari mbooloo may dem jàkka ja te yow fi ne ku ñuy rang boo demee jumaa kay ku la soxla fa la lay ko kenn dootu la rañote dem Màkka moom jëm moom bu ko xalaat sax moom ah yow boo nekkee fii kenn mës a gis sa dara nga dem Màkka ji ceex laayu sa mag nii fi ah déet ngay ñukki ni ah déet sa waay yooyu moom bu ci dugg moom su ko defee dem Màkka wàcc la xam nga Màkka nag moom ndeysaan daa mën a wàcc nit lool ah Màkka daa mën a wàcc nit de da ngay bokk say daal kerex laaj ah waa ji ne woon na sa mbokk maam bokkal ma say daal mu ni ko déet fii Màkka la de fii moom ku nekk yaay bokkal sa bopp ba ñu yegg bu ñu yeggaatee Sénégal a bokkal la say daal gis nga ko de Makka yooyu yàlla daf koy def ngir wàcce doomu aadama ji nga xam ne bakkanam mi ngi bëgg a fuuy gaa yi naan inna ataana sadatana wa kubaraana fa adalluna sabil ñoom ñoo ñu sànq naan rabbana yow sunu borom aatihim da'fayni min al azab gis nga ñii loo leen buggal ñu xeet ndax saay yu bon lañ ñoo ñu teg liñ nekkee tey sunu borom naan leen fëre li kullin da'f kenn ku ci nekk kay dana am na luñ lay buggal walakin la ta'lamuna yéen a xamul li xew rek fekk seytaane moom defoon na discours yàgg na leen yàlla digoon de def nga ko mooy dëgg man la ma leen digoon ndax naa leen bu ma kenn joxañ baaraam nag ndax forcé wu ma woon kenn loolu mooy wa qaala seytaanu lamma qudiya al amr gis nga de
looloo waral ci suratul Qaaf suñu borom naan laa taqtasimu ladayya xam nga lu ko waral mooy xuloo yi day bari suñu borom ni id keroog tabarra alladina tubiu min alladina tabau gis nga ñañ doon topp ak ña leen doon topp kenn ku ci nekk loo mën a wan sa gannaaw morom nga xeeb tabarra dañ na alladina tabau ñañ doon topp min alladina tubiu ci ña leen doon topp lu tax ñu dañ ci ñoom xamuma la xamuma yow lu xew wa ra'aw al azab dañoo gis mbugal mi suñu borom ne wa taqatta'at bihim al asbab bu jóg ko yëpp dagg naa di way sa sëriñ dagg na di way sa taaliba dagg na di wa ma jàngal dagg na diw laa yaakaaroon dagg na di wa ma gàdduloon sama àllaaxira ma gàddul ko àddinaam dagg na taqatta'at al asbab yàlla mu ni buum yëpp laay dagg waaw léegi nit ñi nag wax yàlla lañ gëm wala waxi keneen alquran daf noo wax ba wax nu loo xam ne dafa mel ni démb ci ngoon la wàcc ci ñoom wa qala alladina tabau gaa ya doon toppe naan law anna lana karratan gis nga bu ñu yàlla mayoon fukk suñ jaar ba dellu ci àddina dinañ leen def lu bon yéen di leen wax wax yu bon sax fa natabarra minkum kama tabarra'u minna yéen nii ngeen ñuy def yéen bi ngeen nekkee ci àddina yéen doon wax ne yéen a ñuy gàddu suñ àllaaxira ngeen ñëw ba fii naan ñu nangam fa natabarra minkum kama tabarra'u minna ñu gën a bon ñi ngeen dañee ci ñun danañ dañ ko ci yéen ñu bon ñi ngeen doon ak lim leen jox ci alal yëpp di lim ndeysaan suñu borom ni kadalika yurihim allahu a'malahum hasarat suñu borom ni yàlla ni da leen di bàyyi rek ñi kebatuy wax rek yurihim a'malahum hasarat ñi kebatuy wax rek di daggalantey saaga rek suñu borom ni lu ngeen saagante wa ma hum bi xaarijina min annar sawara moom du ngeen ko génn moom waxante loolu li ngeen di waxante foofu mbokk yi alquran leer na de téere bii li tax suñu borom bëgg ñu di ko jàng di ko seetloo ko seetantal ngir ñu nekk ay nit la boo waxee nag ñu ne da ngay gaawaraawal ñoom diw ma ne damay laaj ba léegi suñu borom moom kon ku muy gaawaraawal moom mi waxoon wax moom mi ñu jottali ay waxam comme kan lay waxal alquran ci boppam yàllaa ko tëggin woo xam ni jamono bu ñëw rek day mel ni ca la wàcc loolu moo tax mu nekk al mu'jizatul xaalida gis nga de waa sawara ci biir sawara nga dégg rabbana aatihim da'fayni min al adab yàlla ñi mbugal leen ñaari yoon wala anhum la'nan kabiran loolu leen rëbb rek yow xeeb nañ ko mu dem bay wax yàlla lu muy def yàlla kenn du ko wax lu mu war a def ndax moom xam na lu muy def waaye nit ci jéppi ci mu àndal ak jéppi ka ko doon nax waaye loolu nag iblis da ko njëkkee ndax iblis gis ngeen mu ne inna allaha wa'adakum wa'da al-haqq yàlla moo leen digoon wax na dëgg wa wa'adtukum baa leen digoon fa axlaftukum nax naa leen loolu la yàlla wax de suuf Ibrahim wa wa'adtukum fa axlaftukum dama leen digoon nax naa leen yuuxu yi ñuy yuuxu biir sawara iblis moo koy jiite gis nga dañuy xaaju ba seen baal yi di xotteeku suñu borom naa leen bu yow ngeen gën a yokk de laa tad'u al-yawma suburan wahidan wad'u suburan kathiran moom kay lu ngeen yuuxu bu yow ngeen xeet ko ndax li leen di xaar moo gën a métti lii ngeen di tamit nga de ndeysaan lépp nekk ci ron keppaar bi suñu borom di àtte subhanahu wa taala nga xam ni foofu amul yàgg di mag di wa àndoon ay nii laa santoon sax am na réew yoo xam ne amu fa sax waxuma la sangaraan day bay am laaxira suñu borom mu ni fa idaa nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin mu ne askan amul foofu yow dañ la dul laaj sax noo tudd ba lay laaj ay sax parce que di leen xam nañ noo tudd dana dul bàyyi sax ngay wax fala ansaaba baynahum yawma idin askan amul même bu amoon mu ne wala yatasaalun duñ la ko laaj sax yow dañ la doon laaj sax kuy sa baay ak kuy sa maam yooyu amul maanaam àllaaxira ci boppam temps buñ la bay ngay présenté wu naan may doomi diw ak diw moo fa amul déedéet fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalun kenn du la laaj kuy sa maam foo dëkk noo sant loolu fii la yem ci àddina ida bu'thira ma fi lquburi waa armel ngeen tudd rek yéen waa bàmmeel loolu ngeen tudd borom bi subhanahu wa taala def na ni àllaaxira buñ fa yeggee amul benn nit boo xam ni mënal na morom ma lenn yàlla ko wax de yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an ash-shay'u fi lughati al-arab asgharu ma yakunu al-amr shay ak lu mu tuut dugg na ca nit ci mënalul moromam dara booloo jeex mu ne wal amru yawma idin lillah mbir ma kay ka mënal ñëpp kenn la kooku mooy suñu borom yàlla suñu borom suturaal bu ñu yeggee foofu suñu borom subhanahu wa taala mu ni
bu ñu tàbbee ca sawara ñoom waa sawara ba gaaya daal di leen wax ñun yéen leen toppoon ndax man ngeen ñoo xittali aslëf qaala alladina stakbaru ñi doon réylu ci àddina ñu di leen diri di leen raamal teg leen ca kaw te nekkuñu jaamukati yàlla di ay taay qaala ñu ni inna kullun fiha ñun ñëpp ndeysaan ñu ngi ci biir ñun xanaa ku lay dimbale day fekk mu génn fii da war a génn bay dem di woori kenn di ko dimbali di inna allaha yàlla qad xakama attena ba noppi bayna al ibadi ci jaam ndeysaan pexe jeex ñu xam ne amuñ benn pexe ndeysaan ñu daal di jublu ca kay gaar ne sawara wa qaala mu wax alladina fi nnaari gaa yi nekk biir sawara li xasanati jahannam ñu dem ca ñay garde jahannam naan leen ud'u rabbakum kee génnoo ñaanal yàlla yuxaffif anna mu woyafalal nu yawman donte benn bis min al adabi ci mbugal xam nga ni kii jeexe pexe jeexe na ko moo tax mbokk yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koy def mooy di muslu yàlla lu bare ci sawara sunu yaram lii day mënta dee ku sawara de déedéet fama narju illa rahmata rabbina al-ghafur اللهم إنا نستجير بك من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار وأتورى ليسان bépp xeetu woote yërëm tëlu danañ ko woote ngir bëgg a mucc bokk na ca ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون borom bi mu ne ña ngay woo Malik muy kay gaade sawara naa liyaqdi alayna rabbuk waxal yàlla nan far jikkali benn yoon jekkali ñu xam ngeen nit bu feebaree fii ci àdduna day toll ci xeeti coono yoo xam bu gëmul yàlla danaan fikir leen ma dee wala rey leen ma far dee ndax jàpp nañ looloo koy noppal waa sawara ñoom it loolu lañ xam liyaqdi alayna rabbuka qala innakum maakisuun yéen fii ngeen di sax yàlla du leen rey de lu mu def laqad ji'naakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi kaarihuun bañ leen indilee dëgg jël dëgg jot da ngeen a lànkoon jëlu leen ko summa la yamuutu fiha wala yaxya sunu borom ne duñu dund duñu dee وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل sunu borom ni ña nga yuuxaloo di wax naan yàlla tee nga noo génne boo nu génnee day dinañ def lu wuuteeg liñ doon def ba tàbbi sax sunu borom ni déedéet أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير mayoon nañ leen ciw fan loo xam ne ku war a mën a jekkas li ko defaru mën ko caa jekkas ni comme defu leen ko woon nag fa duuqu tàbbi leen biir sawara te noppi fama li zalimina min nasir tooñkat du am fii ku ko dimbali biir sawara لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور sunu borom ne لا يقضى عليهم du ma leen jekkali فيموتوا kon dañuy dee mu neex ci ñoom ولا يخفف عنهم من عذابها du ma oyofal mbugal ma كذلك نجزي كل كفور nii laay fayee képp ku weddi yàlla yàlla musal ci lii moom ndeysaan ña ngay woo waa àjjana di ñaan ndox waa àjjana nan leen déedéet wa naada ashabu nnaari ashaba aljannati an afidu alayna min almaa aw mimma razaqakum allah قالوا إن الله حرمهما على الكافرين ndeysaan waa sawara du waa àjjana rek la ñuy woo yam ci waaye dañuy xool ci biir àjjana seen ay nit yu dëkkandooloon xam leen xam ni kii mooy diw mu nekkoon ci lii ma nekk ca lee
nga jàpp ni sentiment yi doon daw ci kaw suuf mën naa daw ci àllaaxira ngir soo ko sàkkoo mu may la koppam ndox mu may la ko moom même bu ko bëggee du ko mën lu tax du ko mën inna allaha harramahuma ala alkafirin àjjana kenn du fa dugg di ñàkk def ndigal te ñun dañoo digal ni yàlla araamal na ci waa sawara ñoom duñu naan ci naani àjjana yi nga de waa àjjana naan leen ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا ñun waa àjjana day bi ñu yegsee xool nañ ba gis ni li nu suñ borom digoon lépp defal nañu ko mu ndax yéen la leen seen borom digoonoon def na ko allahu akbar def na ko kay summa addana muaddinun baynakum ndeysaan benn woote kat daal di woote bàyyi leen ñi rëbbam yàlla yàlla na tabbi ci ñii ndax jéppi guñ leen di jéppi su nga de moo tax waa sawara mbokk yi lu métti la ñuy dund foofu loo xam ni jàpp naa ni ki fi àddina ñu ko wax ko dana gën a góorgóorlu lu mu mën diggante ak borom ngir mu ci kooku yent yàlla bi neen képp kuy jaamu yàlla mu góorgóorlu lu mu mën ci diineem bu xëyee mu muslu ci sawara ñetti yoon sunu borom moo naan sawara moo naan sunu borom sa jaam bii de tiit na ci sawara teen ko musal mu noppal ko benn yoon sunu borom mu ne ajartuhu min an-naar mooy musal naa ko sawara xettili naar yàlla sunu borom defal mu loolu ñu nga naan Malik ñaanal yàlla yuxaffif anna mu oyofalal nu yawman benn bis min al adabi ci mbugal mi qaalu malaaka yee garde sawara naan leen awalam taku xanaa nekkul woon ta'tiikum di leen dikkal rusulukum seeni yonent bil bayyinaat ci ay lay yu leer xanaa yonent yi daawuñu waaraate honkay xanaa borom xam-xam yi daawuñu wax ngeen dégg honkay ana kaset yeeg seede yi ana tafsir yi ñu daan def ana waxtaanu diine yi ana alquran ji ñu doon jàng ana waaraate yi ñu doon def gis nga de gis ngeen ko ci jeexintalu zumar wasiqa alladina taqaw rabbahum xool ko wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara bu ñu yegsee allahu akbar malaaka yi dañuy mel ni leen a jaaxle ba pare yërëm leen xanaa yéen ay yonent yu leen di waar dikkaluñ leen woon doo leen fàttaliku liqaa yawmikum haada bi sab tay bi yéen xanaa mosu leen a gis ku leen di fàttali bi sab tay bi ñu ne ahan kay waaye nag xaqat kalimatul adabi ala alkafirin ñun kay dañoo nar a alko rek xanaa yàlla dimbali na fekk tinu fii nga koy fagalu yóbbaale waaye doo dem ba foofu di ko fa liccanti xaalu gaa yi ni balaa honkay xaalu ñu ni fadu ñaanal leen seen bopp ñun ngeen wax ñu ñaanal leen yàlla ñun kay duñ leen ñaanal yàlla fadu yéen ñaanal leen seen bopp ñoom duñ ñaan yàlla de déedéet mbokk yi est-ce que seetlu ngeen aay yi ma jàng yooyu yëpp waa sawar du ñu adressé ñaan gi yàlla xaw ma seetlu ngeen ko wala déet aay yi ma doon jàng kan mooy xitili ci sawara ku dul borom sawara muy sun borom booy ñaan balaa ngay ñaan di ko jaarale fekkee seen koo wax rek waaye ñoom xam nañ ni yàlla jéppi na leen jéppi koo xam ni même bu nu ñaanee yàlla du ko nangu ñu wuti ci ko jàpp moo tax malaaka yi di ne udu ñaanal leen seen bopp mu ne udu ñaanal leen seen bopp wa ma du'aa'ul kaafiriin ñaan ak ab yéefar de nekkut illa fi dalaal lu dul loo xam ne dafay tege ci cànkute maanaam yàq wax la illa fi dalal mooy yàq wax la maanaam da ngay wax sa soxla ba noppi te du faju waa sawara xam nañ li ñuy tuddee ku la xamal sa soxla te du ko faj mooy suñu borom ca buñ tàbbee ci biir sawara mooy da leen di xamal seen soxla te ñu wax ko waaye du ko faj moo tax malaaka yi ne fadu ñaanal leen seen bopp wa ma du'aa'ul kaafiriina illa fi dalal suñu borom mu ni ñaan ak yéefar day daanaka yàq waxtu la waaye suñu borom mu ni ma ko nangu tey du ma leen génn ca la nga xam mooy sawara